bismillah saytaaba djim bismillah rahman rahim bokk internet ñoo leen di bëgg di leen xiar di leen damo di leen titaro di leen jox seen ciir ak seen waccu way di leen wax na ndaysan yokul leen abonné yi ah neena leen rang muy abonné day gëna neexal liggéey bi ah abonné yi amna ci solo ngeen di aimer di partager di commenter aussi ndaysan bala ñu ñëw nak ci li nga xamné moy résultat yi amon ci weekend bi ak programme bi dañuy daldi dem rek ndaysan di encourager suñu lion yoyu nga xamne ñoo nekk ba Qatar di len encourager di len wax ne franchement parler nonu la c'est la loi des sport comme nañ koy waxe ci lamb ji rek ah ñop ma fa ma fe lo mais ñom aussi non la ku dul football duñ la door waaw di len encourager aussi et prochaine match yalla ngeen gagner ndaysan ñew rek ci li nga xamne mo amone ci weekend bi passé weekend bi nak amon na ay lamb li jele vendredi samedi dimanche waaw amon na ay lamb ñu commencé fi nga xamné moy arrondissement Tataguine arrondissement Tataguine djourf leray da doon teug vendredi samedi ak dimanche dimanche la doon jeex ndaysan djourf leray dimanche la doon jeex ki jël raw ko duwe nak moy Maodo Djilas moko jël jélé ko ci ki nga xamné moy Babacar Boungan waaw Maodo Djilas moko jël jélé ko ci Babacar Boungan Poalezeya amon Fatick moko jël jélé ko ci Guigui Djilas mon Fatick mo jël Poalezeya jélé ko ci Guigui Djilas Poaluria ndaysan Ahmed Adj bu Senghor mo jël Poaluria jélé ko ci nga xamné moy Mamou Diom le retour de Mamou Diom le retour de Jetli ah waaw fofu néxon na machallah Ahmed Adj danu Poalezeya demi-finale def poalour djel ko djelé ko ci Mamou Diom be Jetli Mamou Diom borom Ndongolor defat na retour mom aussi champion bu mag bobu di bégué wa Ndongolor an Djoujouf ndaysan Dioral Sowan ñu bu djourup ñom ñep ñoo le di bégué waaw Ndongolor nak plus précisément ñom Hassan John ñom Djouf Abdou ndaysan ñom Zemboy ñoo le di bégué au passage den chiar bu baa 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 waaw ñu jallu rek fi nga xamne moy Marfa Fako aussi da doon jeex Marfa Fako samedi la doon jeex aussi Poalour nak ki nga xamne moy Bass Ndongolor mo jël Poalour ya jëlé ko ci nga xamne moy Kakao Simal Bass Ndongolor mo jël Poalour ya jëlé ko ci Kakao Simal Poalezeya numa ñojor moko jël ko ci Latif fofa ca Marfa Fako waaw ñu continue fi nga xamne moy Sokone aussi amon na lamb mais open la won open Poalezeya fala amon Sokone ndaysan kiko jël nak moy Lamine Potisele nak mo jël fofu Sokone jëlé ko ci nga xamné moy Langbar Akado waaw jëlé ko ci Langbar Akado waaw ñu jall rek fi nga xamné aussi moy Dakar amone lamb dimanche ñaari lamb lañ mëna wax dimanche waaw ñaari lamb lañ mëna wax fofu ci Dakar ndaysan terrain Galgi ak Adrien Senghor ñaari terre yep amone nañ lamb wala waw terre lañ ko mëna wax terre Galgi nak kiko jël moy Oboli Ibou Ndiaye Diof Yor ya Aïssa Ley Ndiaye Ibou Mbire Rafou Diof Yor te ñaana jëgu ñaccaken ndaysan wala talew nam e Gariza Tianam Linger te Ibou Ndiaye Jatta Ndiogoy defo moko jëlé ko ci ordinateur Modou Fay machine sini wa ñu def touti poso wu mom Modou Fay def na 10 sorties 10 finales ñak ñaar final benen bi bëre wuñ ko mom Modou Fay kon 10 sorties yi mu def yépp final la ci def gatcha nga lama et di croire aussi le champion du sim ya la sini ya Sénégal Modou Fay ordinateur ndaysan fe Adrien Senghor amon na lamb aussi Adrien Senghor amon na lamb kiko jël nak moy Gan Diofane jëlé ko ci Bouki Ndangan ñaana neena fa su gora ma réel té gaano ko koura ndaysan mo jël fofu jëlé ko ci nga xamné moy Bouki Ndangan Aladji Ousmane Thior borom Ndangan waaw ba légui le 18 novembre Kerñène Sérère amona lamb aussi kiko jël moy Lamine Potisele moko jëlé ko ci Cité Boussaloum Lamine Potisele aussi moko jëlé ko ci Cité Boussaloum donc Lamine Potisele def na ñaari sortie ci bir semaine bi am ñaari trophée mom Lamine Potisele la face série de campement ndaysan lolo nekkon nak li nga xamne lolo lañ jottone am ci résultat comme weekend bi passé
légui dañuy dal di déw rek ci programme weekend bi di ñëw waaw ndaysan weekend bi di ñëw nak waaw ASC artiste Djibo do Djirnda dañuy teug ASC artiste Djibo do Djirnda dañuy teug di 24 au 28 novembre 2022 ASC artiste Djibo do Djirnda dañuy teug di 24 au 28 novembre 2022 mise totale 5 bof plus 100 000 francs waaw mise totale 5 bof plus 100 000 francs aussi ASC les frères unis do film la dañuy teug aussi di 26 au 28 novembre 2022 ASC les frères unis do film la dañuy teug di 26 au 28 novembre 2022 mise totale 2 millions francs CFA 2 millions francs CFA trois catégories rawgadou 300 000 poids léger 500 000 poids lourd 1 200 000 fofo ci film la waaw di bëggé wa film la les and wa djilor wa ndangan ñep ñoo lay di bëy di len xiar djilor nak sama tonse ibou ndjay waaw ma lay bëy yu baax ak magji seni aïsa ñoo lay di bëy ndaysan ak dimanche aussi dimanche amna lam dimanche le 27 novembre 2022 fofa ci terre égal gi ki melni jax production aussi day tegg fofu jax production l'homme des événements day tegg dimanche le 27 novembre 2022 terre égal gi mise totale hein 3 millions 3 catégories mom jax ndaysan lola def fofu aussi ah jax gatcha nga lama fofa terre égal gi jax hein le 27 décembre le 27 novembre 2022 mise totale 3 millions des en 3 catégories ci animation ba ah comme d'habitude momongom mbayawru fofa ci terre égal gi dimanche le 27 décembre ndaysan lolo nekon nak lu ndeen indi lon comme revue de presse de la Lutte Simple et le programme du weekend di len ñaanal jamm diko sakku ci yeen di len wax ne yokal len abonné rang muy abonné ah di bëggé ñëpp Sin Saloum dans le cadre général ma ngi bëggé ñëpp bañu kenn magam daw goor ak jigen tawba chat di dox dajé à la prochaine fois té yépp